ma xamal ko ne ko sama jam sangam nak dafa xibol te aji won na am ñom te gis na ni ma ngi ko ca japp ci lo soko ko joxon rek man nga ko jox kon lolu ci walu liggey alquran ci dimbalant ci liggey alquran la bok waye la ci topit ba xaat nako it ne ko amna sama jam sangam bo xamni dafa febaron te bam febaré waron nga set ko te gisuma nga set ko man febaron na la ko xam man sama bok mom yalla man dama febaron ci mu ne ko yow mi nga xamni ci yow yaay am febar ya ko tek ku wër ya ko jox nan ngay febaré mu ne ko sama jam sangam dafa wëré di won te yitti won na am faj fofu demone japp ci faj ma rek man nga ko defal lolou kon melna ne kon liggey bi liggey jaamu yalla la muy liggeel alquran ak jaamu yalla muy jaamu yalla ci jaamu yalla yi yaqin min hijabatin